nuyu naa leen. This man. ziar leen. Ablaye Seydi Sow dawul rek dawul rek ay fii boo si dawee ñu jàpp la dawul rek Ablaye Seydi Sow moo ñàkk jom man dara naqariwu ma gars yi ne ko si téye ko ne ko foo jëm mu ne Louga laa jëm léegi ci Louga mu ne ñaari équipe doon football ñoom laa jëm seetaani leen ñu ne ko ban équipe mu ne ñàngaan ak neex ñëw nañu waaye ñàngaan moom nee na jéggal na nga Ablaye Seydi Sow ndax nee na ñoom ku lekk nañu yéegu ñoom seen xaalis bu jox la neex na nag neen benn waaye ñu ko dañoo gën a ñëw jéggalu Ablaye Seydi Sow dangaa bokk ci yaa ngi may dégg loolu moo tax ñu téye la mënoo dugg aéroport sa yoon ñëw fa toog leen liste bi incha allah rabbi Bassirou Diomaye Faye suñ président dana la woo Seydina Ousmane Sonko premier ministre dina leen woo